xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañu ñëw tënkal leen li gën a fës ci ay xibaar dañ koy door rek problème mu République des valeurs Madeleine Diocé bi nga xam ni mooy responsable des femmes yu République des valeurs moom mii daan nañ koy convoqué ci commissariat central bu ñu sukkandikoo ci Thierno Alassane Sall moom Madeleine Diocé mii nag liñ koy toppee wala bokk liñ jàpp ni moom lañ koy toppee bokk na ci ay financement yoo xam ne daf ko doon jox ay xale étudiants ci loolu nag daal ngir ñu doon amal yëngu-yëngu yooyu nga xam ne ñoo ngi ko doon amal ca bëri université Cheikh Anta Diop ba moom mii nga xam ne nag moo di Thierno Alassane Sall ci loolu yi muy samp ab laaj di laaj ndax kañ la jàppale nit doon loo xam ni problème la ci biir réewum Sénégal ki nga xam ne moo di Mboudou Fall accusé woon ni gouvernement bi dañoo fay ay gone ngir nag ñu daal di génn di wax ni Bougane Gueye Dany ci boppam moom moo jàppale xale yooyu ngir ñu doon mën a amal yooyu les manifestations yu ni mel wala moom moo leen doon financé ni dañ koo visé ngir jàpp ko moom Mboudou Fall ci boppam di ab chroniqueur ci kër gi di Sen TV daan nañ koy placé en garde à vue ginnaaw ba ñu ko woowee diglu ko ca affaire ba pare mu nekk nag beneen mbir bu doy waar lool ki nga xam ni moo di Abdou Nguer moom mi tamit ba tey dañoo ñëw ci mbir bi nga xam ne daan na koy ñeel ak patron bi nga xam ni moo di Bougane Gueye Dany moom Abdou Nguer day mën nañu wax nag am na nouvelle bu neex ginnaaw ba nga xamee ni daan nañ ko yóbbu woon ci kanamu yoon mbir boobee nag ab rebondissement daan na ciy am jamono bi nga xamee ni partie civile bi daan nay jël dogal nag ngir daal di désister ci plainte bi nga xam ne daan na koy defoon ngir daal di dakkal poursuite yi nga xam ne nag daal engagé woon na ko contre ñi nga xam ni ki nga xam ne moo di Abdou Nguer ak patron bi nga xam ni moo di Bougane Gueye Dany annonce bi nag muy annonce bu désistement bi ñu ngi ko def par l'une des avocats constitués dans cette affaire lors de l'audience devant le tribunal correctionnel ginnaaw bi nga xamee ni daan nay jël acte ci décision bi nga xam ni juge bi ci boppam daan nay déclarer l'action éteinte daan na déclarer li nga xam ne nag daal moo di action éteinte mettant un terme à plusieurs semaines des procédures judiciaires kon loolu yi mooy li nga xam ni bees na ci mbirum Alaaji Abdou Nguer moomee Pape Cheikh Diallo ak i àndandoom ab rebondissement bu mag amaan na ci seen mbir loolu ni daal wax nañ ni ça c'est course association des malfaiteurs acte contre nature transfusion volontaire de VIH sida ak blanchiment des capitaux loolu yi mooy li ñu leen di toppee waaye procureur daan nay gën a diisal charge ya procureur daf caa yokk li ñuy wax mbirum trafic de drogue maanaam kon ñoom ñi usage ak trafic de drogue lañ wax maanaam dañ doon jëfandikoo drogue ba pare di ko jaay loolu di lu bees tax loo xam ne yokk nañ ko ca mbir ma lu jiitu loolu Doudou Lamine Dieng Pape Cheikh Diallo Djibi Dramé dem nañ ca seeni kër daal koy perquisitionné xool kër ya bu baax a baax lu ñu du ko xool la nga xam ne nag moom moo fa daal di nekk mu nekk daal ay mbir yoo xam ne nag mbir la ñu doy waar lool kon wax nañ ni mbir moom ma ngay gën a metti di gën a tar ci ki nga xam ni ab animateur di Pape Cheikh Diallo ak ki nga xam ne moo di Djibi Dramé di boykat ba tey ci loolu yi dañuy ñëw ci mbirum Pierre Robert góor gi nga xam ne ab français la waaye ay atam toll ci 74 ans moom góor googu nag daal ñëwoon ci réewum Sénégal ci loolu yi mu nekkoon ci benn këram bu nekk sari doon fa dajale ay xale yoo xam ni da leen doon jàngal wàllum sëy waaye ñenn ñi ci boppam nag daal mu da leen doon boole ay nit ñu leen di jëfandikoo ak ñoo xam dañu doon santas këram nga ca sali nag xale bi nga xam ne ab victime la di wuy turu OD 13 ans la am bi mbir mi di xew fellation le formateur am doon defar ak moom di Babacar Diallo ginnaaw mu daal koy photo yónnee ko ki nga xam ne nag moo di Pierre Robert ci loolu yi ak ki nga xam ne moo di WNA ak ki nga xam ne moo di AD ak MF ñoom ñi ñëpp di ay mineurs yoo xam ni ñu ngi wax calvaire bi nga xam ne dund nañ ko ak ki nga xam ne moo di Pierre Robert mu nekk nag mbir yoo xam ne kon mbir la yu doy waar loolu crise yi am ci université bi procureur daan nay posé ab acte fort ci li nga xam ni moo di sujet de la crise dans les universités publiques appel bi nga xam ne def nañ ko ci wàllum apaisement maanaam muy ak dal loolu nag mel na daan nay porté ay firweem ci guddi gi di guddik alxames di guddik àllarba procureur de la république ci boobu daan nay ordonné ab libération de 97 étudiants maanaam daan nay saak kon ñu bàyyi 97 étudiants yolomal leen ñoo xam daan nañ leen di jàppoon ci cadre répression bi nga xam ni ñu ngi ko doon def jëmale ko ci manifestation yi nga xam ne moo secoué woon université Cheikh Anta Diop de Dakar loolu daal di waral ab étudiant bu yooyu tur Abdoulaye Ba daal ciy génn àdduna Les Échos mi nga xam ne moo joxe information bi nag mi nga xam ne ni parmi
les personnes arrêtées bokk na ci président de l'amicale des étudiants de la faculté de médecine ak ki nga xam ni mooy faculté bi nga xam ne sax jigéen àdduna fa la nekkoon. ci loolu ba tey daan nañ ciy téyewaat yeneen ñetti étudiants yoo xam ne nag kenn bàyyiwu leen ñoom ñëpp ñuy ay leader jamono ji dañ leen a téye ngir gën a càmbar seeni mbir bu baax a baax. waaye ci loolu ñoom étudiants yi nga xam ne téye nañ leen nag daan nañuy amal wala daan nañuy commencé di def li nga xam ne moo di ab grève de la faim muy ab xiifal boo xam ne nga koy amal. université sous tension ba tey ab cagnotte étudiants yi daan nañ ko organiser cagnotte boo xam ne nag ginnaaw bañ ko organiser daan nañ ciy dajale ab somme boo xam ni bu xaw a takku la lool ginnaaw bi nga xamee ne am nañ sentiment ni gouvernement bi ci boppam da leen a abandonné te da leen a seetaan ñoom cagnotte ba ñu def nag daan nañ ci am lu toll ci juróomi millions yu tegal 130 300 francs CFA ci loolu ñaari millions yu tegal 974 305 daan nañ koy jël def ko ci évacuation yu toll ci 958 étudiants ci campus universitaire bi nga xam ne nag daal fa la mbir mi daal di amee amal nañ fi ab mobilisation boo xam ne toll na ci 13 bus ak 35 véhicules de transport urbain ak mise en disposition de 1500 repas. ba tey ci loolu ne daal ñoom ñi daan nañu dajale kon boobu lépp xaalis section yi nga xam ne nag daan nañ koy couvert bokk na ci Dakar Thiès Saint-Louis Louga Mbour Diourbel Fatick Kaffrine Kaolack loolu yi la quotidien bu def information bi daal di xamle. ba tey ci loolu étudiant bi nga xam ne moom lañ fa rey ci université Cheikh Anta Diop Cheikh Omar Diagne daan nay accusé Diomaye Faye ngir nag jàpp na ni lii yëpp responsabilité am la jàpp na ni Diomaye Faye daal moom mooy le principal responsable de la sévère répression des manifestations yi nga xam ne am na ci ICAT mu wax nag daal loolu kon moo tax ab étudiant daal ci ñàkk bakkanam ba tey mu nekk ab étudiant boo xam étudiant en médecine la ñu gis nag daal ay forces de l'ordre di dugg ci ay chambre ngir dóor ay étudiants ak lancer des grenades lacrymogènes mu ni c'est de la maltraitance c'est une honte neen nag daal loolu kon final doomu aadama la waaye lu rusul la ba tey moom ancien ministre bi nga xam ne moo nekkoon ministre de charge de l'administration et de l'équipement à la présidence de la république daal nay wax ba tey ci boobee leen mbir ci source A mu wax nag daal jàppoon nañ ne mbir mi moom dépassé nañ ko weesu nañ ko rusul amata ci réew mi waaye nag li xew nii lu métti la tamit koy ñaawlu bu baax a baax jàpp nañ tamit ki nga xam ne moo di Maître Bamba Cissé di ministre de l'intérieur daan na ci am responsabilité bu mag a mag ci mbir mi nga xam ni daan nay xew. ab lutteur boo xam ne dafa doon nëbbu 8 kilogrammes de chanvre indien ci néeg maamam bu jigéen lañ teg loxo Sénégal moo xam ne du ñu mel un homme de 30 ans vendeur de légumes et lutteur domicilié au Parcelles Assainies unité 2 a été arrêté mercredi vers 14h par la brigade de recherche pour détention et trafic de chanvre indien policiers nag dañ doon exploiter ab renseignement sur un trafic dans la zone ci loolu ci lañ gisee 5 cornets de drogue ci néegam ginnaaw ba ñu gis ab sac boo xam ne 8 kilogrammes de drogue bi ñuy wax yamba moom moo ci nekk ñu fekk biir néeg maamam moom nag bi ñu ko jàppee nangu na ni moom boobu lépp drogue ginnaaw bi daan nañ ko placer en garde à vue di ko toppee détention et vente de drogue ba tey ci loolu yi dañu jàllaat ci beneen mbir muy mbirum Siteu ak ki nga xam ne moo di préfet bu xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo